mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi.
Hallelujah.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين افتروا الضلالة بالهدى
الهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله العظيم. ما شاء الله jërëjëf nañ ko neex ngir jëmmi alxuraan nañ ko neexal ngir jëmmi alxuraan mani nañ ko neexal ngir jëmmi alxuraan dama ni nañ ko neexal waa ji fay rajo yi ñu doon tàgg samay maam mu joxe ay junni te waxi yàlla la moo leen wax na ko sant suñu passeport ëllëg yoo mën a xëy am mooy lii te ki ñu yaakaar mu rek la joxe antal karimu anal xadimu daaru uddim fi kasanaay nañ ko neexal biir jëmmi alxuraan laa wax yaa kitaabal karim yi seen Tuubaa wax de sama yaay jóg leen neex na xale bii alxuraan jàng na ko te ku ci def sa mbir billaahi boo faatoo nga xam ne ak am njëriñ kon ñoo ngi ñaanal gudd fan bu wéral la kàttanal la comme ni ma ko waxee woon ca sànq rek di moom boo ko defee lu war la boo ko def lu la war kon yàlla la yàlla jàppale bu doo soo fan mel ni sëñ bi agsi na ci jotaay bi xam naa waxtu bi duñ ko mën a téye ci moom ndax coono yi ak yaram bu sukkan ñu ngi ñaan suñu borom gudd fan ak wér ci barke Cheikh Ibrahima Ciss ndax lii yombul te li nga def nii ak rëy ak kawe gis-gis ci bët rek mën naa am noo mel waaye doomu jaan ak jaan lay la jiitu suñu ginnaaw wala ñu fekkeewul ak baa wala alif que Sëñ Ibrahima Ciss lañ ko tàmbalee kon boo fa toogalee Sëñ Ibrahima Ciss dañ lay ñaanal gudd fan ak wér yàlla nga gudd ak fan ñaanal téeméer at ñu tàmbalee tey jëm ëllëg di ko ñaanal jëwriñ xam ni moom ku làkk ngërëm Cheikh mooy jax la rek di ñaan suñu borom guddal fan bu baax noonu gàdd dañ lay ñu bàyyi man de la ma waxoon ca daaw xabul maa ko dogul sama bopp fekkee woo man ak yàlla te boo faa demee sama dox ngay jóor bi maa man dem ba te teen ba ñuy barkeeloo ma ne ko sama nijaay Gàdda Faal yàlla na fi yegg te wér ndax nijaay bu jaral sa bopp li tax nga wax ko ne man ak yow la ak yàlla ak sa nit bii donte doon ma dara ne kon yàlla la yàlla tax suñ bi nee nañu muslu seytaane nee na yàlla pour yàlla mooy ñu ñëpp ñu fekkee waat dégg ni demee wante canta wala sant gi moom koy tàmbalee ki nga xam ne moom laa tudd léegi ni sëñ Mbaye Ciss bi nga toogal sëñ Ibrahima Ciss nee na moo ngi sant waa koñ bi yëpp
te ki gën a mag ba ki ci gën a suufe tey nee na moom ngay sant di mag di góor di jigéen di daw nee na cant gi nag amul àpp ndax xam na ne waa koñ bi fan nga féete xam na lu wér a wér ne am na fi nga féete nee na yàlla na buur yàlla nangu ñaan yëpp nee na comme ni ma ko waxee woon sàng rek nee na lii ñu def nii dañ ngaa fekk ci kër gi mooy kër gi ma tudd nekk di kër Sëñ Ibrahima Ciss nee na yàlla na buur yàlla yokk taxawaay bu baax a baax wante wala mu ni moo ngi doolee santat mag ñi def ci koñ bi di sama baay Cheikh Mbengue wala baay Mourade wala sama baay Ndiol Mbengue nee na moo ngi doolee sant bu baax a baax nee na ñaan yëpp yàlla na ko yàlla nangu may ñu nag bu baax ta barkeel te taw féete nee na lu mu ci war a wax rek loola bu jumee xam ne ci man waaye bu motee yàlla da mu ngi jégalu waat bu baax nee na bu noppee ñu jox sëñ bi mu sànni ci kàddu ñaanal mbooloo mi doo ko yeebee kon ci bismillahi rahmaani rahim sëñ bi nee na sëñ Gade nee na moom lay dalal di la tafagal di la ahlan wa sahlan nee na ñu jox la kàddu gi xam ne su boo fekkee kenn warta wax pour yow bismillah Alay Ñang day nee na balaa kenn la wax dañ ko jox Agnès Cheikh Ibrahima Ciss Alay Ñang day moom a yóbbanti kon nañ ko jaayante andi ko ñëw leen Alay Ñang nee na nañ ko jox Agnès Cheikh Ibrahima Ciss na barte bari yaa akraman lam yazal برا ومقتدرا كما اللغة من أقال مجنوني يا أكرم لم يزل برا ومقتدرا كما اللغة من أقال مجنوني وقال أتى سندا لغير يا ملكي وشف مرادي لي بالكاف والنون ودمرا كل كائن تضر دماء قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا أسمى من كل ملكة ونجنا من بلاء يا دار يا الله وآفة أفة مغوصة نعم زلزالة سدة وفاري الله إهانة قلة مقية غلب وفاءة أبس والجوع الله وفتنة ووباء وقرب ناصرة وكفي الله هل وقرب منا بكربة نعم ضلالة قرب وكفي الله وهمة وغدا يضلة زلة والمرض والغفق وكفي الله محمد المكي يا ربايتنا لجنة الخلد وتزري الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قبل كل يوم يديني الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قبل كل يوم يديني الله بري الله يا رحمن يا رحمن يا رحيم رب بما يصرف أسرارك الفتاة بداية أبل أمر الله فلدا حمدي رب كريم لا شريك له وستري اليوم نورا ساتيا ملا محمد صلوات الله في أبده عليه في قلبي كل بيك له أقوم إله الذي عمت مواهبه لجملة الغيب ما يحتاج من براه ناديته جل
ومن تكرمني كريمتان وكل لحن برا moom day nee na tey jii day xolam seetaat na yàlla na yàlla nee na bisu tey bii bokk na ca la mu sante yàlla ndax jëmm jigéen ko tuddee mooy santu Serigne Saliou yàlla na sa borom yokk ci leeram war na yey na ni ngeen koy defee de ñun xam nañu ni yàlla gërëm na ko ndax lu yàgg rek dëgg la waaye sëriñ bi nee na mi ngi it sant waa Daaru Mbuub cant googee nag moom da ko doon na ci waajuram ndax waajuram di Cheikh Ibrahima Ciss yàlla sa borom yow ci leer nee na ba ñu ko askanee Daaru Mbuub moom nee na mboor bi rek la tàpp mboor moomee mu topp moo tax ñu askane ko Daaru Mbuub nee na ba mu jëkkee ñëw fii ci dëkk bii ba mu laajee ndax Mbàkke mosul fi teg tànk ñu ne ko kay Cheikh Ibrahima Mbàkke ñëw na fii te Daaru Mbuub la dalal mu laaj it ci wàllu Faaleen kon mu xam ne kon ñooñu Sëñ Saalu Fall kon Sëñ Saalu mooy Cheikh Ibrahima nee na mboor moomee la topp moo tax mu féetewoo Daaru Mbuub yàlla na sama borom saxal loole mboor moomee Sëñ Musaa jaar fi topp ko ba mu wàcce it moom Babacar mii nee na boobu mboor rek lay gën a soññi di ko gën a rafetal waaye rafet na ba noppi nee na ma ngay gërëm magu Daaru Mbuub bi yëpp nag dañuy wax ku tudd it tur it juum déedéet tudd fàtt lay tudd ku lim tur rek fàtt kon bu ñu nee magu Daaru Mbuub rek mooy ñi des ci kaw suuf si yal na yàlla yàggal seen taxawaay sëriñ bi nee na gannaaw ñooñee it ma ngay sant it daayira ba di jëmmal bis bii yal na yàlla taxawal lu yéen ndax kat lii doy na tegtale ni Daaru Mbuub bu dëkk ba mooy bu tey bii rek yal na yàgg waaye nag loo gis ci àddina rek dañu ne góor jàppal góor góor jàpp góor góor jàpp yàlla loo gis ci àddina rek ñu ne lépp yoo rek xamal ne am na fu mu tàmbali yal na yàlla fayal ñu si Aliou Cissé li lépp moom yal na yàlla fayal ñu kon kàddu yi mën na bari ci lott ga ci bi may nettali dine waaye sëriñ bi la mu yéene ci Daaru Mbuub yàlla dafa na ko tam li ma gën a yëkkatiwu tey ci sëriñ bi ci bis bi mooy tout tànk bi doon jàng alxuraan bi dama xamul ndax ci daara ji la bokk wala gan alhamdulilah kon yal na sa borom def ko ma téeni la mu wone fii de fa mu jógee loola wér na fa kon yàlla fay ni ko seen waxee bi waaw teral nañu ko lool sax yàlla sa borom di ko lool ndax kat tey waajuróom ak ñun ñi nekk waajuróom yëpp ku ci nekk xam na ne mburango kon yàlla sa borom jàppal ñu sëñ gàdd sëriñ bi neen la mun a santee démb rek moom la la santaat tey ci taxawaay bi su ñu nee Ablaye Ciss rek ñu tudd ko ba gàdd kon gàdd gi yow la sa taxawaay sëriñ bi nee na rafet na mët na yàlla na yàgg waajur yi day nii la ñu àndee woon ba bàyyi ñu fii ñun nit ñi desaat suñu yàlla nañu yàlla musal ci saytaan sëriñ bi nee na gërëm na Daaru Mbuub wax bi lu mu wër rek gërëm na Daaru Mbuub lay wax yàlla na taxawaay bi yàgg soxna yi it yàlla na leen yàlla jàppale ndax gis nañu ne ak mu nekk saa bu ñu ñëwee fii rek danañu gis melo boo xam bii ci tànt bi macha allah dina mérite lool yàlla na yàgg maa ngi ci tegaat ni daaw am na ñu ñu fi fekke woon
am nañu ci wàññeeku du ma tudd tur mooy ñi mujjee rek yàlla yàlla xare leen àjjana ndax kat doxee nañu woon pas-pas ci bis bii ba ñun ñu ràññee leen ci kon yàlla leen yàlla xare àjjana ñun ñi des it ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne amuñu kenn ku dul Cheikhul Khadim yàlla nañu ko yàlla téye sant nañu leen gërëm nañu leen bu ma nee sant nañu leen kooku mooy ni sëriñ bi nee na sant na leen yéen soxna yi ndax at mu ne su ñëwee fii dana gis taxawaay boo xam bi ci yéen yàlla na yàlla fay leen ni ngeen wane ni nekk ay waajur ngeen wane ngeen ko ci jëf yi ak kàddu yi ak jëmm yi ndax góor fu soree moromam rek desetul dara asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu da ngeen ñu déggal bu baax. jërëjëf suñu asal kàddu yi wér na sell na ko suñ ko waxee rek defe ko na ko soobee yàlla na yàlla dëgëral ànd bi ci barke xasida yi kon xam naa mënul tëye sëñ bi ñu ñaanal rek dañoo jublu ci nawet bu bëri ci nawet bu barkeel te bari ndox amin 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 ya rabbal alamin amin jërëjëf sis jërëjëf sis jërëjëf sis kon Saliou bu dee am na ñi ñuy décoré it balaa conférence bi commencé bu amee ñooñu nekk fi bu dee am ñoo xam ne ñoo leen di taxawal ci loola ñu ñëw fii kon sama compagne sama tante anamu Fatou Diallo bu fekkee ñëwul ñu xool keneen awa bu dee moom fii awa ay awa Fatou Diallo ay daa bi tagi yaafude on wi afis edi acca wala ye bisimilla waaw kon su ko defee may mun a am ku ko jëlal yaa njaay sa fay laxan koy ay kayit bi soxna ma liggéey muy yaayu Adama kon bismillah joxal kii mu jox kii um kon fodi ja beneen posé ñett yaa njaay sa fay daa ree kalle daa aj wala Pape Gueye aye aye Pape Gueye aye wàcc ana ara ma kaay bi afiya ubi
Okay, ñëwal. ak Moussa Mbengue sama baay bii ak kan sëñ Mbaye Ciss dem na léegi kooku sëñ Gade kaay jëlal ko ak kan suñu grand frère xam ni daj na lu ne ci bis bi muy grand Ndiaye Gueye fan la nekk Ndiaye Gueye foo mën a nekk ñëw ci baas bi ñu jox la ko suñu loxo ñu ko jox kenn ndax yow kenn nga jox wóor na Sëriñ Tuubaa Ndiaye ne ko ñëpp di ñaanal bu oyof bu baax bu nangu wóor na Sëriñ Tuubaa waaw sëñ Assane kaay joxal nañ ñi kaay jox leen joxal Assane ña kaay jox Moussa Mbengue kaay jox jëwriñ nga Tourné ko voilà merci beaucoup voilà. joxal jëwriñ nga tourné xool leen nii photographie bi Bueno, cabol aneh, cabol foto. Bismillah, bang. Voilà. Bismillah. Ndiaye daa ci woon Matar Ciss jërë ngeen jëf naa ko def waaye mbooloo mi lay sant ba ci toftal muy Matar encore mi nekk fii ci gox bi muy Matar Ciss xale yi ne ñoo koy sant ndax bañ ko tuddee rëcc li leen ko daan tuddee la ñu xalaat ne suñu soxla ci teewaaye képp dañ soxla waaye mel na ni la mu yoroon war kaa jeex sax dépassé ko ci boole woon ci bés ko kon Matar guddal fan ndax ku ko def lu ci nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm defal ko mboolem bi maa ngi nuyu di ziyaara jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi imam Gade Ciss teg ci mag ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci njàkk tàmbalee ko ci sunu baay Mouhamadou Niang di nuyu jigéen yi di nuyu ndaw yi di nuyu tamit Khalifa Ababacar Ciss bu ñaanal jàmm di ñaan ki nga xamante ni bii moo waral bis bi te mooy Serigne Salim Mbacké mi nga xamante ni bii tamit ci guddi gi la wax ci liggéey di ñaan yàlla yokk leeram di ñaanal xale yi nga xamante ni bii tamit ñoo taxawal mbir mi di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal am-am waaye tamit di leen ñaanal xam-xam di leen ñaanal tamit topp yàlla bu ànd ak jàmm bu ànd ak sutura. gannaaw loolu sunu waxtaanu tey mi ngi jëm ci li ñuy tuddee xusnul xuluq mooy jikko ju rafet ndax jikko ju rafet mooy tax nit ki àddinam mën a baax mën a rafet jikko ju rafet tamit mooy tax nit ki àllaaxiram mën a baax mën a rafet am jikko ju rafet ci say wax am jikko ju rafet ci say jëf ci sa digganteeg nit ñi loolu mooy tax sa àddina mën a baax
loolu mooy tax sa àddina mën a rafet. am jikko ju rafet ci say wax, am jikko ju rafet ci say jëf, sa diggante ak sa boroom, loolu mooy tax tamit sa àddina mën a baax, loolu mooy tax sa àllaaxira mën a baax. kon am jikko ju rafet lu am solo la ci dundub doomu aadama. ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man day jox nit ñi jikko ju rafet, indil leen jikko ju rafet moo tax yàlla yónni ma ci kaw suuf. bu istu li utammima makaarimal axlaaqi, pour ma indi nit ñi jikko ju rafet moo tax yàlla yónni ma ci kaw suuf. kon jikko ju rafet yooyu ñuy am te sunu boroom jégleen ñu ko, yàlla nañ ko sante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni bi moo nu ko indil. jikko ju rafet nag yonente bi mooy nee na mooy xol bu rafet. kon jikko ju rafet ci xol bu rafet lay sokkee ko. ba tax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ala inna fil jasadi la mudghatu ida saluha al jasadu kulluhu wa isa fasada al jasadu kulluhu. mu ni am na ci yaramu nit benn morso boo xam ne saa bu baaxee rek yaramu nit ki léppay baax, waaye saa bu bonee yaramu nit ki léppay bon. mu ni loolu ala huwal qalbu, nee na loolu mooy xol bu rafet. kon ndekete xol bu rafet mooy tax nit ki ay jëfam baax, xol bu rafet mooy tax nit ki ay waxam baax. waaye jikko ju ñaaw, jikko ju bon mooy tax tamit nit ki ay jëfam ñaaw, mooy tax tamit nit ki ay waxam ñaaw. kon yàlla nañu yàlla musal ci jikko joo xam ni, ci xol boo xam ni baaxul. jikko ju rafet nag ku ko bëgg a am fokk nga làmboo jikko yi. bi ci njëkk mooy an yakuna saburan ala al balaa'i. nit ki pour mu am jikko ju rafet fokk mu nekk ku mën a muñ ay nattu, ndax nattu saa bu tegee ci kaw jaam bi li ko war mooy mu muñ nag lu jafe la. muñ nee nañu asabru inda sadmatil ula, muñ daal ci mbir mi bi mu nekk rël fala muy war a tàmbale. kon da xaar ba mbir mi not la gañ la ngay soog a muñ, déedéet mbir mi daal fu mu nekkee rël, fu mu nee rël fala muñ di war a tàmbale. muñ nag yàlla subhanahu wa taala nee na am na fay gu rëy, fay gu bari ngir li mu jafe. moo tax mu ni innama yuwaffa saabirun ajrahum bi ghayri xisaabin. muñkat yi daañu am fay ci seen muñ, fay boo xam ne dana kawe seen jortu. kon muñ daal bokk na ci jikko yi nga xamante ni bi ku bëgg am jikko ji rafet rek foog nga làmbu. yàlla waxaat ni inna allaha maa sabirin. kon ku bëgg ànd ak yàlla rek da ngay muñ ndax yi lay sunu borom di teg. kon jikko ji rafet daal boo bëggee am jikko ji rafet foog da ngay làmboo lii nga xamante ni bi mooy muñ. bokk na ci jikko yi nga xamante ni bi ku bëgg am jikko ju baax foog nga làmboo ko, moo di ni an yakuna afuwan la muntaqiman. foog nga nekk kuy mën a jéggale, kuy mën a baale. foog nga nekk ku mën a jéggale, kuy mën a baale, ndax nit ki du ñàkk moos am ñu koy toog, am ñu koy wax joo xam ni wax ju bon la, wala ñu koy def loo xam ni jëf joo xam ni jëf ju bon la. kon fokk balaa moo mën a ne am jikko ju baax rek fokk mu nekk kuy jéggale, kuy baale. yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam làmboon na lool jikko ji nga xamante ni bi mooy baale, ndax am na ñu bari ñu mu baal, ñu mu jéggal ngir làmboo jikko bi rek jikko ju baax rek moo tax mu mën a nekk kuy jéggale, mu mën a nekk kuy baale. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon na Taif pour
sàkku ndimbal ci ñooñee nga xam ni ay nijaayam lanu ay mbokkam lanu waaye ba mu fa yegsee lan lañ ko def dañ ko boole xale yi ak daf yi ak xaj yi di ko mbaw xale yi di ko sànni xeer ba mu gaañ ci dox bi muy ñibbi dem ba ci yoon bi toog di xalaat li ko ay nitam def Jibril fekk ko ci place boobu ne ko sa borom nee na ñaanal loo bëgg mu defal la ko boo ñaanoon montagne bale ma jël ko këpp seen kaw mu def waaye lan la yonent bi wax dani allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun yow yàlla jéggalal ma samay xeet dañ maa xamoon rek moo tax ñu def ma nii kon yonent bi kuy jéggale la kuy baale la amoon na waa joo xam ni jékku woon na ko boo ci jaasim bëgg ko caw loxam lox ba jaasi bi wala ci suuf mu for jaasi waaye ji bu muy xàcc yonent bi jaasi bi pour bëgg koo dóor daf ko waxoon ni kii kan moom may musal ci moom mante ba doon ko ñu koy waxee kor jaasi bi booba dafa amoon waa ji tegoon gëléem yu bari yaakaar naa ni Abu Jahli la woon ci ni ku rey yonent bi rek mu jël téeméeri gëléem yi ngir bañ bi mu bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji doon doxantu ci àll bi ba gis fekk yonent bi tëdd nii ci suufu garab di noppalu mel ni ko nelaw mu ni lii de occasion la tey nga xam ni su ma reyee yonent bi rek jël gëléem yu bari ñu teg mu bocc jaasam mu ni kii kan moo koy muusal ci mante yi ba duma ko gor jaas ci la loxoom lox ba jaas yi wat yonent bi for jaas mu ni ko yow nag kan moo lay muusal ci mante yi ba duma la gor waa ji ne ko xanaa ngay jéggal ma baal yonent bi kon nekk kon demal jéggal naa la baal naa te njéggal boobu nga xam ne yonent bi jéggaloon na ko ay nit ñu bari ba loolu waral sax ñooñu mu jéggal mu mujjee dugg ci diine islam sëñ Tuubaa ndax def lu mel noonu kay def na ko bi mu demee tukkeem boobu ba ñibbisi mu ànd ak ngañaay mu ànd ak ndam gu rëy bañ ko laajee waaw nay def ak say noon dafa ni afutu anil a'da'i la man de jéggal naa samay noon ñoom ñëpp jéggal naa leen bal naa leen ñoom ñëpp jéggal naa leen bal naa leen kon jikko ju rafet balaa nga ko mën a am rek fokk da ngay nekk kuy jéggale da ngay nekk kuy baale pour nga mën a am jikko ju rafet tamit fokk da ngay nekk ku lewet boo xam ne tamit du tekki ñàkk fulla lewet boo xam ni day tax doo xas doo saage doo wax waxu ñaaw waaye tamit balaa nga am jikko ju rafet fokk da ngay nekk koo xam ni du gaaw a mer boo bëggee am jikko ju rafet del nekk ku mën a muñ ci boo meree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo meree bu la fekkee nga taxaw toogal soo meree bu la fekkee nga toog tëdd wala soo meree demal nga jàpp ndax mer safara la te safara ndox moo koy fay yonent bi waxaat ni laysa shadidu bi saraati innama shadidu man yamliku nafsuhu inda al-ghadab mu ni jàmbaar daal nekkul nit mooy koo xam ni saa boo bëreeg moom mu daal wala saa boo xeex ak moom mu dëmal mu ni jàmbaar daal mooy koo xam ni saa bu meree dana maîtriser boppam ba du wax lu muy rëccu wala muy def lu muy rëccu jàmbaar daal mooy koo xam ni saa bu meree dana maîtriser boppam ba du wax lu muy rëccu du def lu muy rëccu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku muy jàmbaar kon boo bëggee am jikko ju rafet fexeel ba nekk ku lewet fexeel ba nekk koo xam ni du gaaw a mer wala bu meree du wax loo xam ni daf koy mujjee rëccu wala du def loo xam ni daf koy mujjee rëccu kon
ku bëgg am jikko ju rafet tamit da ngay nekk ku tabe waaye doo nekk ku nay. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ñëpp moo gënoon a baax ñëpp lan moo ko waral jikko ju baax ji mu am. kon jikko ju baax bu bëggee am foog da ngay nekk ku baax ku tabe ku mën a may ku mën a joxe. jikko ju baax boo ko bëggee am fokk da ngay moytu nay naya joxe naya may waaye tamit di denc sa alal di denc li la yàlla dénk pour nga war koo jox nit ñi. képp kuy maye képp kuy joxe alalam yàlla nee na day man maa la koy remplacer. wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. yàlla nee na lépp lay joxe lépp lay dundale lépp lay financé lépp lay maye lépp lay saraxe yàlla nee na man yàlla maa la koy delloo maa la koy remplacer. kon tabe lu baax la ci jikko ju rafet. ku bëgg a am jikko ju rafet daal fexeel ba nekk ku tabe kuy may kuy joxe waaye bul nekk ku nay koo xam ne day denc alalam di koy rëñ. yàlla subhanahu wa taala mi ngi araftu ñi nga xamante ni bi bu ñu amee alal duñ ci nangoo financé duñ ci nangoo lekk sax duñ ko ci nangoo def. muy wax ni ngeen jéggal ma walladina yaknizuuna az-zahaba wal-fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim. yàlla subhanahu wa taala nee na yonent bi ñi nga xamante ni bi dañuy denc seen alalu or wala seen alalu xaalis takay yi wala seen yeneen alal nga xam ni xaalis la wala leneen la ñooñee nga xam ne dañuy denc seen alal duñ ci lekk duñ ci maye duñ ci saraxe wax leen ni ñoom day ëllëg yowmal qiyaamati daañu am mbugal bu metti. kon nay baaxul. yonent bi nee na albaxiilu laa yadxulul jannata ku nay daal du dugg safara. kon boo bëggee am jikko ju rafet daal fexeel ba nekk ku tabe kuy maye kuy joxe waaye bul nekk kuy nay koo xam ne dafay rënk alalam dafay denc alalam. suratul humazati yàlla mi ngi koy tekku di naan dana am mbugal bu metti. bokk na ca ñi am mbugal bu metti ñi nga xamante ni bi dañuy denc seen alal ñu toogee ba yàgg rek ubbi seen waxanda wala ubbi seen coffre-fort wàññi seen alal ba ñu xam ne ñaata la ñu dencal. waylun li kulli humazatin lumaza allazi jamaa maalan wa addada yaxsabu anna maalahu axlada. dañoo yaakaar ne seen alal fekk mu ngi ci waxande bi rek deewuñu. seen alal fekk mu ngi ci waxande bi rek dañuy yaakaar ne deewuñu. ba tax na duñ ci lekk duñ ci saraxe duñ ci may. ñooñu yàlla subhanahu wa taala nee na ëllëg yawmal qiyaamati daañu am mbugal bu metti. kon denc alal bañ koo joxe bañ ciy lekk amul benn njëriñ. waykat bi nee na jikko ji gën a bon ci alal moo di ni du la jëriñ mukk ci say xat-xat lu dul naa dafa jóge ci sa loxo dem ci yeneen loxo. wa sharru ma fiihi min al-xalaa'iqi an laysa yughni anka fi al-madaayiqi illa ida farra firaar al-aabiqi. mu ni sa alal la ji nga am jikko gi ci gën a bon moo di ni du la jëriñ mukk ci say xat-xat ci say problème lu dul naa dafay daw comme ni jaam di dawee maanaam dafay jóge ci sa loxo jëm ci yeneen loxo. en tant que deful loolu rek du la amul benn njëriñ. kon alal yi ngay denc ci waxande yeeg ci gaal yeeg ci coffre-fort yi ak ci compte banque yi du la amal benn njëriñ en tant que jógewul foofu demal ci yeneen loxo. kon ku bëgg am jikko ju rafet daal fokk da ngay nekk ku tabe kuy joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki daal ñett rek la am ci alalam. lu alalam bari ñett rek la ci am. la mu lekk ci biiram la mu ci jënd ci ay yére ay tamit la mu ci dimbali nit ñi la mu ci jàppale nit ñi la mu ci sarax nit ñi ñett yi rek la ci am la am ci alalam. kon boo amoon ay milliards ci banque boo dee fii nga koy bari. boo amoon ay këri
yu bëree bëri ay tool yu bëri boo dee boo jógee àddina rek fii nga leen di bàyyi kon amoo ci dara li nga am ci sa alal daal mooy ñetti yi li nga lekk ci sa biir li nga ci solo ak li nga ci dimbali nit ñi kon lan moo fi jàll ngay rénk sa alal di ko denc doo ci lekk doo ci dimbalaate kon ku bëgg a am jikko ju rafet daal foog da ngay nekk ku tabe kuy joxe alalam kuy saraxa alalam kuy dimbalaate ci alalam waaye bul nekk ku nay koo xam ni dafay rénk alalam di ko denc soo bëggee am jikko yu baax tamit bokk na ci melokaan yi nga war a melokaanoo mooy nga nekk kuy liggéey ku bëgg a am jikko ju rafet nekkal kuy liggéey waaye bul nekk mu ku yaafus koo xam ni nanguwul liggéey ndax ci liggéey ci ngay mën a amee sa teraangay bopp sa suturay bopp ci ñàkk liggéey ci ngay amee sa gàccey bopp sa toroxtaangay bopp kon ci liggéey kese nga mën a amee sa suturay bopp ci nga mën a amee sa suturay njaboot waaye tamit ci nga mën a amee say suturay mbokk boo bëggee nekk ku am jikko ju rafet fexeel ba nekk kuy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de fekkoon na benn saxaaba nga xam ne bu xëyoon rek dafa doon toog du def dara am bis yonent bi ne ko jëleel ma buum bi demal ma ci àll ba taxanal ma fa say mat waaye ji def loolu mu dem ci àll ba taxam fa say mat mu indil ko yonent bi ne ko demal ci marché ba nga jaay ma mu dem ci marché ba mu jaay ko indi njëg wa bëgg koo jox yonent bi ne ko demal def ko ci sa njaboot ci ëllëg sax yonent bi waxaat ko loolu mu defaat li ko yonent bi wax ba muy ñetti yoon ci ñetteel bi yoon bi ci la xam ni yonent bi liggéey la koy jàngal pour muy liggéey di sutural boppam di sukkandiku ci boppam mu bañ a sukkandiku ci keneen mu bañ a yaakaar keneen ci la xam ni loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng kon ku bëgg am jikko ju rafet daal fexeel ba nekk liggéeykat bañ a nekk kuy toog koo xam ni dafay dépendre ci keneen jamono neexut dara amut liggéey amut dara doxut te bokkoo ci ñi nga xamante ni ñooy doxal jamono ci wàllu liggéey kon nan lay jamono di neexee nan lay jamono di doxee balaa ngaa kaas ni jamono doxut dara amut na nga bokk ci ñi nga xamante ni ñooy liggéey pour dara mën a am waaye liggéeyoo di kaas dara amut foo ko teg déedéet Aboubacar wala Omar saa bu fekkoon ay nit ci jàkk ba ci waxtu liggéey karwaas lay jël caw leen ba ñu génn ci jàkk ñu leen dem leen liggéey heure bii du heure jaamu yàlla kon jaamu yàlla dafa am heure waaye tamit liggéey dafa am heure jaamu yàlla ba jotee demal ca fa ñuy jaamoo yàlla mooy ci jàkk ba ñu jaamoo ko yàlla waaye heure liggéey bu jotee demal ci tool ya demal ci bureau ya demal ci marché nga liggéey amoon na ñoo xam ni day doon tuddee xam ahlu suffa nga xam ni ñoom seen métier daal mooy nekk ci jàkk ba rek di jaamu yàlla di julli jàng alquran di jaamu yàlla am ku ñëw ci yonent bi ne ko ñoom jiw de ci jàkk ba rek la ñuy nekk di jaamu yàlla di jàng alquran di def ay awraat di def ay zikr yonent bi ne la waaw ñooñu nga xam ni loolu mooy seen métier ñan ñoo leen di dundal ñu ne ko xanaa ñoom diw ñoo leen di dundal yonent bi ne kon de ñooñu de ñoo gën ñii ñooñu nga xam ni ñooy dem liggéey ci Europe liggéey nga xam ni ñooy dajeek ñoom ci jàkk bi ci Europe jaamu yàlla ñooñu de ñoo gën ñii nga xam ni jaamu yàlla rek la ñuy def kon ndekete soo bëggee am jikko yu rafet fexeel ba nekk kuy liggéey bañ a dépendre ci kenn bañ a nekk ku yaafus koo xam ni dafay dépendre ci nit moo xam ci baayam wala ci yaayam wala ci magam wala ci keneen kon fexeel ba nekk kuy liggéey muy suturaal boppam di suturaal ay njabootam waaye tamit di suturaal ay mbokkam
kon daal boo bëggee nekk ku rafet jikko fexeel ba nekk kuy liggéey soo bëggee nekk kuy am jikko ju rafet fexeel tamit ba nekk kuy jaamu yàlla waaye bul nekk kuy mooy yàlla jaamu yàlla mooy li nga xamante ni bi mooy mën a defaral nit ki àddinam waaye tamit mooy nekk loo xam ne mooy defaral nit ki àllaaxira te loolu moo tax yàlla subhaanahu wa taala wàccee la kon soo bëggee nekk daal borom jikko ji rafet fexeel ba nekk kuy jaamu yàlla ndax loolaa tax yàlla bind la ndax yàlla subhaanahu wa taala nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun bindewuma nit ak jinne ba doon naa ñu jaamu kon soo bëggee nekk borom jikko ji rafet fexeel ba di jaamu yàlla fexeel ngay julli fexeel ngay woor fexeel ngay aji màkk boo ko amee fexeel bay joxe asaka soo ko amee kon borom jikko ji rafet daal mooy kii jaamu yàlla waaye du nekk koo xam ne day mooy yàlla day nekk ko nekk kon soo bëggee am jikko ji rafet fexeel ba nekk koo xam ni day jaamu sunu borom subhanahu wa taala bañ a nekk kuy mooy bañ a nekk koo xam ne day def ay njàppum wala yu ko loolu soo bëggee tamit nekk borom jikko ji rafet fexeel ba nekk saalix muslihan kon borom jikko ji rafet mooy koo xam ni saalix la saalix mooy ku baax ku jub ku maandu kuy def lu baax kuy wax lu baax muslih nag mooy kuy defar nit ci ay waxam waaye tamit kuy defar nit ci ay jëfam saalix nag yomb na waaye nag muslih moo jafe nit ki mën naa nekk saalix waaye tamit du nekk muslih waaye ka gën mooy saalix nekk saalix ba pare nekk muslih baax ba pare di baaxal loolu moo jafe te mooy li gën nag baax ba pare di baaxal loolu mooy li gën waaye tamit mooy li jafe nekk ku baax rek nga xam ne mbaax gi ci sa bopp lay yem waaye boo nekkee muslih mooy sax mbaax da lay jéggi dem ci keneen koo xam ne benn sa doom la wala sa jabar la wala sa mbokk kon ku bëgg a am jikko ji rafet daal foog da ngay nekk saalih boo nekkee saalih ba pare da ngay nekk muslih waaye bul nekk tooñkat wala takun zaaliman bul nekk tooñkat bul nekk kuy jalgati waaye tamit bul nekk koo xam ni day wax lu ko nekk boo bëggee am jikko ji rafet daal bul nekk tooñkat ndax tooñ bokk ni ci jikko yi nga xamante ni bi yàlla bañ na ko lool tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ na ba deni ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawmal qiyaama yéen nit ñi da ngeen moytu tooñ ndax tooñkat ay lëndëm lay doon ëllëg yawmal qiyaama tooñ sa mbokk tooñ sa dëkkandoo tooñ sa kilifa wala tooñ sa rakk wala tooñ sa mag wala tooñ sa soxna wala tooñ sa borom kër wala tooñ jirim bi nga xamante ni bi dañ koo teg ci sa loxo ay bàkkaar la yoo xam ni bàkkaar yu rëy rëy rawata nag tooñ kii nga xamante ni mooy jirim bàkkaaru tooñ jirim te mooy sàggane alalam ba mu yàqu wala nga lekk alalam ba mu yàqu yàlla subhanahu wa taala nee na bàkkaar bu rëy yàlla subhanahu wa taala nee na ñi nga xamante ni bi ñooy lekk alal jirim ci tooñ leen nañu xam ni safar la ñuy lekk seen biir nañu xam ni safar la ñuy lekk seen biir waaw nañu xam ni safar la ñuy lekk seen biir kon tooñ jirim bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy dafa amoon koo xam ni magam dafa génn àddina mu bàyyeel ko ak xale bu ndaw mu bàyyeel xale bi tamit alal ju bari mu doon na magam yore xale bi yoraale alalu xale bi au lieu que mu toppatoo ko
ba xale bu nekkee mag mu delloo ko alalam mu jox ko alalam ay def dafa jël alalu xale bi di ci commerce ba am somme bu rëy ci xaalis mu dagg ci billet dem Amérique nekk fa di liggéey alalam di yokkeeku ba alam bari lool ba am fa fukki at yu tegal mu ni kon day dellu ca dëkkam su ko defee mu taxawal fa société bu mag buy jaay ay oto mu dellu dëkkam tabax fa société bu mag buy defar ay oto buy jaay ay oto doomu magam boobu mu bàyyi woon dem Amérique léegi nekk na mag bi mu déggee nii rakku baayam bu ndaw boobu dellusi na dafa dem ci moom ne ko man kat damaa ñëw pour nga jox ma delloo ma sama àllu baay bi mu bàyyi woon ci yow mu ne xale bi amoo fi dara sa baay bàyyiwu fi dara xale bi dem ak xolam bu naqari ak xolam bu jeex waaye mu ñaan yàlla ci xolam yàlla àttee ko ak bàyyam bu ndaw boobu tabax kër gu rafet boo xam ni moom nee na xam nga ba muy dem dafa yóbbaale woon jabaram ak ay doomam bi muy ñibbisi nag dafa bàyyi woon jabaram ak doomam Amérique léegi mu tabax kër gu rafet kër gu jekk la war a nekk ci kër gi rek ci ay meuble def na ko fa mu ni kon léegi day jëli njabootam ci Amérique bu ñu ñëwee dëkkal leen ci kër googu mu tabax mu daal di yónnee njabootam billet yi ñu war a ñibbisee billet yi yegsi ci njabootam googu ñu jàpp bis fu ñu war a ñibbisi ñu dugg avion ba avion bi wàcc aéroport moom bi mu yëgee ni njabootam yegsi nañu aéroport dafa taal otoom dem aéroport pour jëli njabootam pour wan la rek tooñ baaxul bi muy àggee aéroport jabaram ak ay doomam dugg ci otoom muy dellu pour war a ñibbi ci yoon bi la dajeeg benn camion bu mag bu rëy camion bi daan ci seen kaw ñoom ñëpp ñu dee yàlla def na bàyyiwul benn mbokk ci kaw suuf lu doon naa xale boobu nga xam ni mooy doomu magam moom rek la bàyyi ci mbokkam ko war a doon xoolal li yàlla bi xale boobu mboolem alal ji waa ji am ak alal ji bàyyam bàyyi woon xale boo ko doon kon loolu day wane ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ittaqu da'watal mazlumi fa laysa baynahu wa bayna llahi hijaab moytu leen ñaanu ku ñu tooñ dara du dox diggante sunu borom xoolal góor googu li ko daal kon tooñ baaxut rawtana tooñ bi yonent bi wala yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratul maun araayta allazi yukazzibu bihi dafa laaj yonent bi laaj bëgg koo xamal ne ko ndax xam nga ki weddi bis pénc yonent bi ne ko déedéet mu ne yonent bi fa zalika allazi yad'u al-yatim ki weddi bis pénc mooy koo xam ni dafay dàq jëriñ du ko yërëm du ko jàppale daf koy génni daf koy jàng lu mel noonu gis nañ ko ci bataay koo xam ni ku bàyyam génn àddina rek bu dee ak moom da koy moytu ngir bañ xale bi wàll ko bàyyi buy dee bu dee diggante bi noonu kon baayu yatim mooy xale bu bàyyam génn àddina waaye baayu mooy xale bu yaayam génn àddina ñoom ñaar ñëpp jar nañu yéen rawatina jirim ndax jirim mooy xale boo xam ni baayam moo ko doon
dundal di ko yore bàyyam boobu génn àddina kon deseetul kenn ci kaw suuf ku ko mën a dundal ku ko mën a yar kon yow mi nga xamante ni bi yow lañ ko dénk fexeel baragal yàlla ci moom fexeel baragal yàlla tamit ci àllam toppatoo ko àllam sàmmal ko àllam bu nekkee mag nga delloo ko àllam soo ko defulee boo lekkee àllam xamal ni safara ngay lekk ci sa biir innama yakuluna amwaalal yataama zulman allazina yakuluna amwaalal yataama zulman innama yakuluna fi butunihim naaran ñi nga xamante ni bii dañuy lekk alal jëriñ nañu xam ni safara dañuy lekk seen biir kon boo bëggee am jikko ju rafet fexeel ba bul nekk lañ ko bokk na ci ki war a am jikko ju rafet na fexe ba nekk kuy suturaal nit ñi ci seen ayibu jàmbur bu ko liñu ko gëstu soo gisee ayib ci moom fexeel ba suturaal ko bul wuññi suturaal bu la dénkee secret fexeel ba sàmmal ko secret boobu mu la dénk moo xam ci wax la moo xam ci jëf la moo xam bagage la moo xam lu mu mën a doon kon boo bëggee nekk daal bu doon jikko di rafet fexeel ba an takuna saatiran li uyubi naasi wala takun mufshiyan li sirrihi nekkal kuy suturaal nit ki ci ayibam waaye bul nekk ko xam ni day wuññi sutura moromam wala sutura mbokkam soo bëggee nekk borom jikko ji rafet fexeel tamit nekk kuy dimbali nit ñi fexeel nekk kuy dimbali nit ñi dimbale sa morom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo bëggee yàlla dimbali la del dimbali sa mbokk allahu fi awni al abdi ma dama al abdu fi awni axiihi mu ne nit ki fekk ni ñuy dimbale mbokkam yàlla da koy dimbali kon boo bëggee nekk borom jikko ju rafet na nga fexe ba dimbale sa mbokk bu ñàkk soo bëggee nekk tamit borom jikko ju rafet fexeel an takuna afifan amma harrama allah fexeel ba nekk ku fegu ci lépp lu yàlla araam la fexeel ba nekk ku maandu koo xam ni du mooy fexeel ba nekk koo xam ni du jël yëfu jaamu fexeel ba nekk koo xam ni du xaste du saagaate waaye fexeel ba nekk koo xam ni du yàq alalu jaamu du toj alalu jaamu kon soo nekkee ku dul toj alalu jaambur ku dul yàq alalu jaambur koo xam ne du moy koo xam ne du jël yëfu jaambur su boobaa di nga ne mun a nekk koo am jikko ji rafet waaye fekk yaa ngi jël alalu jaambur nekk ko ku jikkoom rafet fekk yaa ngi xas jaambur fekk kon nekk ko borom jikko ji rafet fekk yaa ngi yàq alalu jaambur nekk ko borom jikko ji rafet moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñett yii day képp kuy jullit araam na ci yow koy def sa morom jullit kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu ñett yi daal araam na ci jullit mu koy def morom bi jullitam fexeyal ba sa deretu morom bu ko tuur fexeyal ba sa deru morom bu ko yàq fexeel ba sa alalu jàmbur bu ko yàq kon fekk yaa ngi yàq alalu jàmbur yaa ngi jël alalu jàmbur fekk yaa ngi tuur deretu jàmbur fekk yaa ngi xas jàmbur di yàq derem nekku buloo borom jikko ji rafet kon fokk balaa nga nekk borom jikko ji rafet rek fokk da ngay nekk koo xam ni day fegu ci deru jàmbur da ngay nekk fegu ci deretu jàmbur waaye tamit